jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifa général kulu murid mu yàgg fi loolu te ànd ko wér ñaan ci réew mi jàmm mbokk yi desiwaat nañ yéen ak ci seen émission mag bii ñu tuddee xam sa démb mbokk yi nag seen émission xam sa démb ki leen koy may mooy seen station Guédé Oual bii jaay gasoil ak essence bu baax bi station Guédé Oual moo leen di may seen émission xam sa démb seen émission xam sa démb nag ñëw ci barab bu am histoire ci diine barab bu am taarix ci l'islam waaye barab bu am taarix ci yoonu murid mbokk yi fii ma taxaw moom mooy Mbusoobe mbokk yi jumaa ji sama ginnaaw kii rëdd jumaa ji ci tànkam moo rëdd jumaa ji ci Touba muy Serigne Mbacke Bousso waaye lan mooy histoire barab bi ñu nekk mbokk yi barab bi ku tedd gi Serigne Touba Xaadim Rasul ku ne xam na ni fii ci Mbacke fi la ganee jamono da daal ñëw fii di fi yendu si fii la bind xisidaam gu siiw googu muy Masaalikul Jinaan xisa boobu tamit ngeen di dégg fii la xewe woon bi mu koy bind ba Njaay àll ñëw làqu ci ginnaawam li ko doon dàq delluwaat ginnaaw fii la xewe woon mbokk yi nag du ma sori ci waxtaan wi damay ànd ak ki nga xamante mooy Serigne Massamba Bousso moom sëñ Abdou Salaam moom sëñ Massamba Faty mi nga xam ne moom sëñ Mbacke Bousso bokk lépp ñu ñëwal ci histoire barab bu sell bi nga xamante ni moom la ñuy ñëw waaye ci biir waxtaan wi day feeñ ni barab bi fi la Cheikh Omar Foutiyou Tall bi mu jógee Fouta ñëw fii nga xamante ni mooy Mbacke ñëw na ci barab bi daje fekk Serigne Mbusoobe ak ñi fi dajaloon ku ci mel ni ñi nga sëñ Mbusoobe ak mboolem mag ñi fi fekkoon kon dañuy ànd ak sëñ Massamba moom sëñ Abdou Salaam moom sëñ Massamba Faty mu waxtaan ñu lan mooy histoire barab bi digganteem ak islam waaye lan mooy histoire barab bi digganteem ak Serigne Touba Xaadim Rasul suñu yaakaar tey ëllëg sëñ Massamba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di delloo nuyoo di leen tatagal di leen dalal bu baax a baax ci turu kilifa yi nga xam ne nii ñoo nekk ci gox bi ñu tudd rek sëñ Amath Bousso mi nga xam ne mi ngi nii toog di imaamu jumaa ji kon ci ndigal loolu la ñuy yëkkatee kàddu gi kon laaj nga laaj bu am solo ndax fi nga nekk mooy Mbusoobe gi nekk ci Mbàkke mu nekk nag barab boo xam ne ni barab bu am cosaan la boo xam ne ni sax cosaanam manees na ko askanale lislaam ndax mag ñi nga xam ne ni ci ñoom lañ toxale li ñuy wax dañuy wax ne Cheikh Omarul Foutiyou Tall xam nañ ne ñëw na Mbàkke waaye wax nañ ne yàlla dogal na bi mu ñëwee Mbàkke fii ci barab bi fi la daje woon ak mag ñi gox yi nga xam ne ni wax di yàlla waa Xurweeg ak magi Mbàkke xam nañ ne Mbàkke moom lu baax daf fee yàgg ay mag yu sell ñoo fi nekkoon yoo xam ne nii dañoo tawwoon lislaam kon ba mu fi ñëwee tamit kon mel ne Mamour Anta Sali sëñ Mbusoobe ak mag ñi nga xam ñoo fi nekkoon ñoom ñëpp wax nañ ne biñ ñëwee fii la dajeek ñoom boo wax nañ ne sax foofa la am ak wólla rek sëñ Mbusoobe ba ab taawam muy sëñ Cheikhu Omar moom la ko tuddee kon mu nekk barab boo xam ne kon foofa la tàmbalee am taarix bu mag a mag ci lislaam ni nga ko waxee tamit barab la boo xam ne nii am na lëkkuwaay ak Serigne Touba ndax dañuy wax ne Serigne Touba bi mu wootee yoonu murit ca Mbàkke Kajoor nekk fa lu mat at daal di ñëw fii Mbàkke Bawal ba nag bi mu fi ñëwee dëkk na fi ci ay barab waaye barab ba nga xam ne ni moom la fi mujjee dëkk mooy fee ñuy wax armée la Mbusoobe moo nekkoon kër Sëñ Touba ñu wax ne nag ba mu nekkee foofu diir ba mu fi nekk am na juróom-ñeenti weer yoo xam ne ni saa yu xëyee dana jógee ci barab booba ñëw fii yendu fi ba tàkkusaan yor fii ñëw ba tàkkusaan àndoon ak Sëñ Mbàkke Bousso mi nga xam ne nii ab taalibeem la woon topp ci gannaawam mu di ko nàmputal ba mu taali fi ay xasaay yu bari yoo xam ne ni ba ca gën a siiw mooy Masaalikul Jinaan kon loolu mën nañu wax ne barab la boo xam ne ni Serigne Touba daana fi julli tisbaar julli fi tàkkusaan door a dellu ca kër gi nga xam ne nii mooy barab ba nga xam ne fa la nekkoon su ko defee nag loolu lépp la ko laytaay mooy xam nañ ne Serigne Touba Mbàkke Bawol la ganee àdduna waaye gane googu tamit ba mu koy def ci gox bi di Mbusoobe foofu la ko yàlla dogale ndax xam nañ ne fii ci gannaaw rek foofu la kër Sëñ Mor Anta Sali nekkoon ba nga xam ne nii yàlla dogal na Sëñ Touba fii la ganee àdduna kon loolu lépp daal ay mbir la yoo xam ne nii mën nañoo wax ne barab bi am na ko digganteem ak Serigne Touba digganteem ak l'islam diggante nag ak taalibam boobu muy Sëñ Mbàkke Bousso mi nga xam ne nii en 1935 36 la fi ñëwaat yeesal barab bi rëdd fi jumaa ji nga xam ne nii mën nañ ne moo jumaay Touba ñoo bokk leen rëdd ci benn loxoom te biñ koy yeesalaat tamit noonu nga xam ne nii noonu la ko Sëñ Mbàkke Bousso rëddewoon génn xibla bi
mu nekk xibla boo xam ne nii ñi xam xibla dëgg ku fi ñëw da nga wax ne xibla bu maanaam net li ñuy wax net nga xam ne daf caa yem képp te loola la ko may rek mooy kii doon rëdd xibla yi di génn yàlla mayoon ko xam-xam boobu mu féete woon fa Sëñ Tuubaa moo rëdd jumaa ji loola kon mooy dox ba léegi loolu comme ni ñu ko waxee xaw naa ami at 1935 36 la fi ñëwoon ba mu fi ñëwee xëy na boobu fekk na moom ci ay atam mayu ko mu mën a tuxu fenn waaye mu bàyyi fi ak njabootam ka ca jiitu du sëriñ Molaay Bousso mi nga xam ne ni këram moo nekk ci sawu jumaa ji bàyyi sëriñ Njaañ ñëw fi sëriñ Abdou Karim Bousso sëriñ Thierno Xariñang ak sëriñ Abdou Salaam Bousso ñoom ñëpp ak seen mbokk mi nga xam ne ni sëriñ Abdou Wadoor moom nga xam dafa féete woon Mbàkke Xewar ñoom ñëpp ñoo xam ne nii rek dañoo ñëwoon ngir xeeñtu barab bi nga xam ne nii xam nañ ne cosaan la ci ñoom am nañ ci ab cër ñu ñëw dëkk fi nag boobu ba léegi noonu lañ ko ŋànke woon ñoom it ñu doxal ko doxalin woo xam ne nii dafa mat sëkk ku fi mas a mag ci ñoom rek yaay yore baat bi di doxal say rakk topp sa gannaaw loolu nag mooy dox ba agsi suñuy loxo kon noona ba léegi dara soppeekoo ci ku fi mag rek ñu jox la baat bi nga yore ko boo waxee ñu def boo taree ñu bàyyi noonu la ñuy doxee ci barab bi mbusoo bi moom day dellu ci sëñ mbusoo bi rek ndax xam nga mbusoo bi moom maanaam usra la boo xam ne nii dafa bu yàgg la waaye xëy na sëñ mbusoo bi nag moom moo ci gën a siiw ci mag ñi nga xam ne nii foofu daanaka càllale ga mën ngaa jàll waaye moom nga xam ne ni moo bokk ak maam Jaara Buso ñaari waajur yi yëpp muy góor ak jigéen xëy na foofa lu bëree bëri fu mbusoo bee fu ñu dëkk rek ñu leen koy askanal ngir di leen ko xàmmee loola moo tax mu andi turu mbusoo bi dellu ci sant bi rek waaw sëñ comme ni ñu ko waxee moom sëñ Tuubaa bi mu ñëwee Mbàkke xam nañ ne daanaka def na fi ñetti at la fi door a jóge dem Daaru Salaam sëriñ Bousso bi boobu fekk ma nga Poroxaan ba mu jógee Saalum nag ba mu àndee ak Maba Jaxu ba mu daanu xam nañ ne jaar na naawel ngir toppatoo waajuram bu jigéen ba mu wàccee liggéey nag la ñibbisi fii bi mu ñibbisee fekk fi sëñ Tuubaa rafaatal ko këram googu nga xam ne moom la dëkkoon moom daal di dem sanc Daaru Salaam kon loolu cosaanu Mbusoo bi la nga xam ne sëñ Mbusoo bi bon moom it dëkkoon na Mbàkke Bawol dëkkoon ci kër sëñ Tuubaa googu su ko defee kon sëñ Mbàkke Bousso nag bi mu demee ba 1935 36 mag ñi nga xam ne ni sëñ Abdou Salaam da ko doon nettali nee nañ moo ñëw ba teg loxoom ci garab gi ne sama garab gi ak sama waaji ne mi ngi nii daal ngir nag jëmmal ko mu rëdd fi jàkka xam nga ñoom daanaka rek lépp loo xam ne ni dañoo bëgg mu sax jëm ca kanam dañ koy màndargaal jaamu yàlla te yaakaar naa ne jàkka nag moom dara gënuñ ko caa dëgër loola kon loola tamit bokk na ci li nga xam ne nii mën nañ koo jàng ci barab bi kon comme ni ma ko waxee woon léegi rek bu ko defee la fi daal di andi njaboot ak boppam waaye andi fi ay yenn ci magi taalibe bi ku mel ne sëñ Buubu Njaay mi nga xam ne nii Kër Malamine la dëkkoon ko amoon cosaan waaye ñoom nga xam ne dañoo jëloon seen lépp rek jox ko sëñ Mbàkke Bousso muy seen kilifa mu doy leen sëkk ba mu fi andee Baye Molaay daf ko daal di andi ci wetam boo gisee seen kër yi ni mu dendee rek da nga xam ne ab boole la wax ko ngir mu wettali ko loolu lépp tamit seen i sët ak seen i sëtaat ñun ñoo noonu nañ ànde woon rek noonu lañu ànd ba léegi ngir saytu barab bi saytu gox bi waaye jëmmal ko lépp rek dëppoog lislaam dëppoog li Sëñ Tuubaa bëgg dëppoog ak njàngaleem loolu lañ fi doxal boobu ba léegi waaw garabu yéer la ak yéer la waaw wax nañ ne sax am na ay bëree bëri yoo xam ne ni xew na fi ci diggante sëñ bi ak ay karaamaam ak ay baax yoo xam ne nii danañ koy nettali te mag ñi mel na ne dëggal nañ ko mel ne benn njaay àll boo xam ne nii am na lu ko doon dàq bëgg koo lor ba mu ñëwee mu nëbbdu ci gannaaw sëñ Tuubaa loola dafa daal di taxaw ab diir daal di dëpp dem mel ne koo xam ne nii daal bàyyi na ko dem ñu wax ne sëñ Tuubaa daal na laaj sëñ Mbàkke Bousso ne ko xanaa lii de xaw na yéem na la mu ne ko yéem na ma koy Mbàkke mu ne ko ñun la rus ci moom waaye suñu rus doon dana jëflanteeg moom kon loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne nii xewe na ci barab bi nga xam ne nii duñ wax ne sëñ Tuubaa daf fee jaar waaye moom daf fee nekkoon juróom-ñeenti weer yoo xam ne nii comme ni ma ko waxee léegi rek daf fiy yenn nga xam ne wóoru na ne fi la julee tisbaar fi la julee takkusaan loolu nag ab barab la boo xam ne nii maanaam ak jagleel la goo xam ne nii bëriwut ci barab yi ñu ko am ndax bari na fu ñuy màggal foo xam ne ni sëñ bi daf faa jaar julli fa ñaari rakk rek te xam nañ ne ñaari rakk sëñ Tuubaa dara wecci ko waaye kon nag ki nga xam ne nii moom barab bi nga xam ne nii sëñ Tuubaa nekk na fa juróom-ñeenti weer di fa jaamu yàlla di fa taalif waaye di fa yendu
nga xam ne ni ñaari waxtu yooyu foofu la koy fekk barab boobu tamit ñëpp xam nañ ne am na lu fa nekk loo xam ne nii nekkul ci barab yu bëree bëri comme ni ma ko waxee sëñ Mbàkke Buso moom ba mu ko defee 1972 lañ wax ne ci lañ ko njëkkat wax muy ku ñuy wax Alaaji Daam Faal moo nekkoon chef de gare bu Mbàkke waaye dafa nekkoon nag taalibe Maam Buso bi di taalibe sëñ Balla Buso bu Njaareem kon moom lañ njëkk a jox ndigal li mu tabaxoon ko tabax boo xam ne nii wax dëgg yàlla ci jamonoom boobu yéemi woon na lool waaye nag biñ demee ba nga xam ne nii xëy na bëgg nañ ko yeesal nag def ko jumaa sëriñ Abo Sall boobu sëriñ Abdou Salaam yàlla moom dogal mu mag ci moo ko joxoon ndigal ngir mu taxawee liggéey boobu ci anam go am solo goo xam ne nii 2010 2011 ci jàpp jamono yooyu ci lañ ko defaraat nag wax dëgg yàlla ba mel ni gannaaw boobu sëñ Bas Buso mi nga xam ne muy doomi sëñ Njaaña moo fi njëkk a nekk imaam yore ko ba yàlla dogal la muy dogal ci moom su ko defee sëriñ Amaat Buso mi toog boobu ba léegi yàlla na yàgg lool te yàlla dëgëral ko ci bàkk sëñ Tuubaa moo nekk imaam ji moom daal mu mel ne wax dëgg yàlla lépp loo xam ne nii ni ñu ko war a taxawee la daal fu mu toll rek yàlla dana tàggat koo xam ne dana ko man ba bu ñëwee danañ xam ne daanaka day mel ne lii ab liggéey la boo xam ne nii moom la ko yàlla dencaloon mu taxawaa am solo goo xam ne nii moom it wax dëgg yàlla bi mu fi nekkee ba léegi mi ngi koy taxawee boo xam ne mat na sëkk ñu koy ñaanal rek yàlla gën koo dëgëral gën koo fee yàggal lool ndax lii moom la yaakaar naa bu fi mag ñi ñëwoon tamit duñ fi soppi dara. waaw xam nga quartier bi moom am na lu ko yàlla dimbalee mooy quartier bi fi ne nii titre foncier la ñi fi dëkk ñëpp kenn amu fi benn titre individuel wala bàyyi wala nangam mais dafay mel ne benn famille la boo xam ne nii fi ne nii ñaar fukki kilo ak ñeent la yoo xam ne nii benn këyit la ñu àndandoo di dund comme ni nga waxee nag jamono day màgg am na ci ñoo xam ne ni xëy na amoon nañ fi dem ba di ko soppeek yooyu waaye ku fi dëkk tamit boo fi ñëwee moom lan lañ xamal mooy fii benn gox la ci Touba lépp loo xam ne nii ña ngi koy bañ Touba ñu ngi koy bañ fii donte nag dañ boo waxee ñu ne la ci commune la nangam waaye loolu moom yàlla dimbali nañu ba rëdd wi nga xam ne nii titre foncier bi la amut lenn loo xam ne nii danañ ko fi def lu dëppoowut ak la ñuy def Touba loolu sol nañ suñu daal dem ca ko koy def buñ ko mënee tere ci njëkk ak teraanga tere ko bu defee bu jëree jëflante sax ñu jëflante ak moom waaw loolu moom mooy li nga xam ne ni moom lañ fi dundee te boobu ba léegi tamit wax dëgg yàlla mi ngi ñu ciy jàppale bu baax a baax ñi fi dëkk it xam nañ loolu ndax bu dee ñi fi dëkk cosaan moom xam nañ barab bi lim laaj ña nga ca ñi fi nga xam ne tamit xëy na dañ fee ñëw barab bi neex leen ñu yaatal leen bañ dëkk fi buñ ñëwee danañ leen ko leeral nañ ko bëggee te ñu ci bëree bëri ak ñi ci ëpp nag wax dëgg yàlla moom ña ngay sàmmonteeg loolu léeg-léeg nag xëy na am na ay benn yoo xam ne ni ñàkk a xam wala ñàkk xam li ñu am danañ leen defloo yenn yi waaye ñu ci bëree tamit buñ ko tàmbalee buñ leen ca yee rek dañuy daal di delluwaat ci la nga xam ne ni moo war a nekk loolu daal bokk na ci li nga xam ne tamit mënees na koo xàmmee barab bi mooy boo ñëwee da nga xam ne barab bu dal la barab ba boo xam ne tamit dafa nekk ci kilifteef comme ni ma la ko waxee woon rek moom yàlla dimbali nañu ba nga xam ne nii nosu nañ nosu goo xam ne nii ku fi mag dañ lay jox kàddu gi nga yore ko yorin woo xam ne nii day mel ne wax dëgg yàlla rek mucc na ayib loolu tamit moo tax ngir ñu mën koo lawal ba ñëpp dugg ci biir loolu daal di yomb noonu daal lañ fiy doxee fu ñu toll rek di fi jëmmal ki nga xam ne ni mu fi nekk Serigne Touba muy fi ne nii Serigne Mountakha nag ñu koy ñaanal baax a baax moom bokk na ci ñi nga xam ne nii day dugal loxoom ci barab bi bokk na ci maanaam fan yi rek ci liggéey yi ñu fiy liggéey dugal na fi loxoom dugal bu am solo boo xam ne nii am na lu ñu fi naaloon loo xam ne waroon nañ ko àggale waaye biñ ko àggalee ginnaaw suñu borom subhanahu wa taala ci barkeem dañ ko àggale moom it kon ñu ngi koy ñaanal di ko mu yàgg fi lool te wér ndax bañ demee ba leeral ko li nga xam ne moom moo nekk ci gox bi fekk na moom sax mu xaman ko waaye dafa mel na daf cee gën a jaajuwaat fonkaat ko joxaan ñu ay ndigal xamal ñu ne Sëñ Tuubaa lañ fi nekkal kon nag moom loolu lañ fi nekkee suba ak ngoon ki war a jiitu ka ci war a topp ci ñu nekk benn boo xam ne nii comme ni ma la ko waxee ñun ñëpp benn këyit lañ yor muy titre foncier boo xam ne ni 1149 boobu nga xam ne ni ñun ñëpp moom lañ bokk kenn amu ci sa titre individuel kon loolu tamit bokk na ci li nga xam ne nii maanaam cohésion bi nga xam ne ni moo war a am ci diggante ñuy dëkk bennoo ak jaxasoo mosoo bi tamit mën nañoo wax ne mi ngi ci xolu Mbàkke ci digg Mbàkke la nekk parce que gis nga booy xool Mbàkke daanaka dafa mel ne administration bi biñ fi ñëwee mbusoo bi ñoo leen dalal bu dee préfecture
ci suufus mbusoo bi la nekk, police bi ci la fi la nekk, service d'hygiène maanaam mboolem service yi nga xam ne ni ñoo mooy administration bi mbusoo bi moo leen dalal. kon mu nekk ci xolu Mbàkke nekk ci wetu police su Mbàkke nga xam ne daanaka boo fi doon ñëw boo ñëwee bu police rek agsi nga kon barab la boo xam ne tamit daanaka wax dëgg yàlla yomb naa xam lool waaye xëy na nag dafa xaw a làqu wala niñ ko waroon a publicité xaw naa des waaye yéen ñi li ngeen di def nii aw yoon la ci aw tàmbali ji loo xam ne ni na ñëpp xam ne ñun jàppuñ ne barab bi ñoo ko moom waaye dañ fee nekk ñoo xam ne dañ fee nekk ngir sàmm ko ku fi ñëwee ñu ubbil la wax dëgg yàlla te yaakaar nañ ne ku fi ñëw ngir soxla wala ay yitte yoo xam ne ni am nga ko sa diggante ak sa borom boo ko fi dogoo ci barkeb Sëñ Tuubaa yàlla dana ko def. Sëriñ Massamba Bousso ci waxtaanu am solo boobu waaye nag ñi ngi jaajëfal bu baax a baax ak siyaare Sëriñ Amath Bousso imam mi nga xamante ni émission bi ci moom la jaare ak bokkam yu baax yi mu ko seqal mel ni Sëriñ Xaadim mu Sëñ Gédé ak mboolem mbokk yi nga xamante ni ñoom lañ seqal jataay bi mbokk yi dégg ngeen ni ko Sëriñ Massamba waxee kon mbokk yi barab bi barab la boo xamante ni barab bu am histoire la barabu ziar la waaye gis ngeen jumaa ji nga xamante ni ginnaaw bi ko Sëriñ Mbàkke Bousso rëddee bàyyi ko fi dem tamit bàyyi koog ñoo xamante ni mujjewuñu puso bi mu réer comme ni ñu ko waxee ku ci mel ni Sëriñ Moulay ak Sëriñ Abdou Salaam ak Sëriñ Njaaña ak mboolem njaboot Sëriñ Mbàkke Bousso gi fi jaar ba yàlla dogal tey mu nekk ci loxol ñi nga xamante ni ñooy sëti Sëriñ Mbàkke Bousso yi Sëriñ Amath di imam bi di ko jiite waaye gis ngeen barab bi ni mu yànjee xam ngeen ni mbokk yi ay mbokk yu baax ñoo ci taxaw defar ko ba mu màngoo ak jamono mbokk yooyu nag mën nañu cee jàpp ki nga xamante ni mooy Serigne Abo Sall di jàmbaari Serigne Mbacke Bousso yi di waajuru soxna Moussi Sall sama xarit ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom defal ko jàmm ak xéwal ak sutura ci barke Serigne Mbacke Bousso li muy liggéeyal suñu borom yàlla ko suñu borom defal xéwal yu bëree bëri. àndoon nag ak seen station bii nga xamante ni mooy Guédé Oual miy jaay station miy jaay essence bu baax bi ak gasoil bu baax bi ak huile bu baax bi kon seen station Guédé Oual moo leen doon may seen émission xam sa démb Makhtar Oumy Mbuub moo nekkoon ci kaddu gi Ousseynou Mbodj moo nekkoon ci caméra bi tey ñu ñëwoon fi nga xamante ni moom moo di Mboussobé nekk ci Mbacké di fi nga xamante ni fi la Serigne Touba Khadim Rasoul bind xasidaam googu muy Masalikul Jinaan fii nag ajjuma bu jot dañ fiy joxe li nga xamante ni moom mooy li ñu tuddi julli ajjuma ginnaaw bu ñu fiy joxe juróomi waxtu yi sell yi muy jumaa joo xam ne Serigne Mbacke Bousso moo ko rëddoon bàyyi ko fi waaye ba léegi allahu akbar ak sami allahu liman amido mi ngi fiy jib Serigne Amath Bousso yàlla na fi yàgg loolu te ànd ko wér ak mboolem buntu kër yi fi nekk ci fii nga xamante ni moom mooy Mboussobé di buntu kër yi Serigne Mbacke Bousso wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh